di nuyu say invité say ñoom jàkkaarloo bi saf na rek. waaw. te xam naa ne ñoom ñaar moom xam nga ko supporters yi moom dañuy ku nekk. dañuy waxtaan après ñu ay solution waaw na sap. waaw maa ngi leen di nuyu ñoom ñaar ñëpp. di nuyu fi ngeen jógee muy waay Géejawaay muy waay Parcelles. di nuyu El Hadj Palla Diop. di nuyu Ndeye Kumba. di nuyu waa kër gi yëpp. Nit TV gépp di nuyu seen patron yi di nuyu képp ñu ñuy seetaan. toolu maanaam mën nañ ne télé bi mu ngi si monde entier ñëpp a ñuy seetaan. waaw canal 361. di leen nuyu ñoom ñëpp di nuyu coalition bi ma jógee muy coalition Bira ñu toog fi tey pour coalition bi. maa ngi leen nuyu di leen sant di nuyu ñëpp di leen ñaanal ñi feebar yàlla wéral leen. amiin yaa rabbi. ñi génn àdduna suñu borom xaarale àjjana. comme suñu papa bu Yaafa Diallo yaa ngi koy ñaanal chaque jour yàlla yërëm ko. yàlla na ko yàlla xaar àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fekk nga point bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee yaa ngi fi woon tey ci. ñii sax dama war a xeex ak ñoom. lu tax liñ fi wax nii. waaw parce que ñoom tey li ñuy def nii tey loolu lañ doon waxtaan ak léegi gouverneur dafa yaakaar ñun la loolu tey li ñu am nii li ñuy def nii moo tax ñu bëgg a tëj làmb ci. ñii solution lañ bëgg peut-être. déggoo ma ne la. ñoom li ñuy def nii. moo tax ma ne la làmb ji bëgg a tëj. ñoom sax tey dañu waroon ñëw gouvernance. parce que ñii tey dinaa wax gouverneur mu woo leen ñoom ñaar ñi parce que ñii ñoom ñoo xam problème yi comme moom ni mu ko waxee moom mi wàcc di arrangé wala léeg-léeg mu xool ne booy bi buñ ko yóbbu police dëkk bi toj moom dina jàpp kooku yóbbu ko police commissaire bi xam na ko kii tamit xëy na commissaire bi xam na ko ñoom ñooñu ñii tey ñoo war a toog ñu jëli chef de quartier yi. yaa ngi dégg ak mbër yi comme ni mu ko waxee loolu la ñu gouverneur sant. ñoom ñu def ay déclaration di waxtaan ak population yu xale yi pour ñu bàyyi xeex bi ñuy xeex. parce que dañu nee ne Olof Njaay nee na ay du yem si bopp borom. tey am na ñuy romb ak seen oto ñu toj ko. yaa ngi dégg fekk benn oto boobu la ñu am amuñ sax lu ñu jëndee pare-brise. xam nga am na xale yoo xam tey seen moto yi dañ leen koy ñun ñaata yoon lañ jënd moto pour dimbali ko ay xale parce que seen patron yi mu ngi leen teg lu metti donc sinon du ñu am liggéey donc tey loolu yëpp. lu koy indi mooy violence bi violence baaxul si fenn. day yàq réew day yàq quartier. ñun tey pare nañu pour ñoom ñaar ñëpp ñu woo leen waa làmb ji woo leen même président fédération de lutte Bira Sène woo leen woo préfet ñëpp dem ñu toog waxtaan. ak chef de quartier yi délégué quartier yi. ak responsable yi nekk si quartier yi. ñu waxtaan. waa parcelle waxtaan bu ñu waxtaanee géejawaay jóge fi dem si waa parcelle ñu fóonante waxtaan. ñii itam jógewaat fi dem géejawaay toog waxtaan. nga xam ne ñu xam ne lii jeex na. waa Pikine tamit bokk si. ñoo xam ne lii jeex na foo ak ree la. yaa ngi dégg mbër yi nga xam ne ñoom tey ñoom ñooy am xaalis si làmp. gis nga kii dem di xeex ak mbër mi yàlla xam ne na xamu ko. surtout xamu ko. buñ ko yóbboo police du ko yóbbul lekk. buñ ko yóbboo 100 mètres teg ko 1 an 2 ans du ko yóbbul dara kuy may perte. ñoom ñooy perte seen bopp. kon lu ko fi jar. lan moo fi jar tey Pikine di football géejuwaay ne ko yow xamoo dara doo jaar suñu koñ doo jaar géejuwaay di football Pikine na ko doo jaar Pikine. loolu ban njëriñ la am. pour lan loolu ñun ñëpp ñoo bokk lépp tey. ñaari da ngay gis jour buy football Pikine dëkk Géejawaay wala mu dëkk Parcelles nga gis jour buy football Géejawaay dëkk Pikine xanaa du ñibbi seen kër football amul frontière sport la sport amul frontière ku nekk da nga gis ñaari bokk ndey ak baay kii di football fii kii di football fii mais laa ma dañ ko ñoom jàppuñu ko sport ah gars yi jàppuñu ko sport parce que dafa am ñu koy utiliser dafa am ñoo xam ne nag mooy Simon yi ñuy wax dañ siy dugg. waaw di ko utiliser. pour di si ut dara di si yàqal. xanaa xamoo problème mu la ak violence léegi nag Simon boobu nag. Simon boobu nag ñun si dañuy jóg. parce que ñun tamit waaw. coalition Bira. coalition bi waxuma la coalition Bira. coalition lutte sénégalaise. coalition lutte la ñuy def coalition lutte. ñëpp jóg
fu Simon nekk ñu fekk la fa xeex ak yow nga abal ñu. parce que ñun sonn na si bo mu yor léegi laa la yëgale leen laa la yëgale gis nga opération susu amoon na fii Gueule Tapée susu yi dañ naan jël seen kii daas ko ba mu kii waaye bu leen gars yi jógalee jénn nañ fa dem seen dañ fay jénn Simon bii nag dañuy jël ay nit ñu filmer leen xam ñan la ñan ñooy responsable yi surtout loolu mais hooligans amoon na Angleterre lan moo doon peine yee bari ku ñu jàpp 10 ans 5 ans 8 ans 20 ans léegi demal Angleterre nii ngay toogee di seetaan football nii amul xeex amul xulu nii la ñuy toog di seetaan kenn du xeex kenn du xulu maanaam gisoo seen yow da nga seenaan seen stade bi waaw dañoo jege kii bi dañoo jege plus bi kan bu njëkk amul woon loolu ay giri lañ ñaan fa def téléphone ay giri téléphone gars yi nañ mi dimbali rek comme dañ koy tere léegi ci direct bi wuy ma mënu duñ ko jël bu njëkk la waaw ay giri lañ naan fa def joxe numéro régie bi su fekkee yor ko ñu bëgg a woote ñu woote foofu noonu est-ce que yaa ngi dégg numéro régie bi boo ko mënee bind foofu maanaam kon nag waaw maanaam na ko bind foofu yor na ko tey ñun ñëpp ñoo si war a jóg tey loolu lañ doon waxtaane ci gouvernance tey ñoom ñaar ñii dañu am ñu woo leen ñu waxtaan dem si quartier yi waxtaan ak ñoom ànd ak préfet ànd ak commissaire parcelle Guédiawaye yaa ngi ne Pikine ñëpp daje ñu seeti mbooloo yi waxtaan ak ñoom parce que lii kii chef de quartier yi délégué quartier yi ak ndeyu gox bi xam nga bàjjenu gox yi ñoom ñëpp jóg bàjjenu goxu parcelle Pikine Guédiawaye ñëpp jóg ak Cambérène ñu ànd defal loolu bu jëree sëriñ Cambérène bi yëg ko ñu ñaanal ñu si ñu am jàmm parce que jàmm si la lépp xaj xeex bi amul benn njëriñ yow daal su ma la déggee ay sanctions yu sévère nga bëgg gaa yi jël ko ci pour solution am waaw ku ñu jàpp bu ñu defeeree si ngay Simon di nga xam ne lépp dëgg la boo amul juróomi at di nga am 10 ans commissaire wax na ci commissaire moom xamle ne ni ñoom am nañu ay information yu doy même xeex bi mujj bi am nañu ay nee na ñoom lépp ak vidéo yëpp nee na vidéo yeeg yëpp mi ngi ñu téye te nee nañu képp ku ci meelewu dinañ la teg loxo moom loolu ñoom rassuré nañu ko ndax na am nañ lépp lu ñu soxla mais nag Guédiawaye ak Parcelles ay doomi ndey lañu ay dëkkandoo lañu seen diggante jàmm rek moom moo ci xaj moo ci war a am parce que tey am nañu dëkkoon Guédiawaye ña nga Parcelles am nañu dëkkoon Parcelles ña nga Guédiawaye te ñoom ñaar dañoo frontière oo kon ñooñu seen diggante wax ci lu rafet dox ci lu baax xool ci lu baax moom mooy li nga xamante ni moo war a am tey bu Guédiawaye amoon dégâts Parcelles la fa war a jiitu pour régler ko Parcelles noonu Guédiawaye fa war a jiitu te nag surtout mbiri sport dafa sain ñu dem ba nga xamante ni bu ñu football ñii dem di football yi ñu kar leen ñii dem di bëre ji ñu kar leen loolu dafa war a jeex te force reste à la loi gouverneur wax na ko commissaire wax na ko ñoom nee nañu loolu moom day jeex ci nii mbaa mu jeex ca nee jeex bi nag ñoom solution yi ñu ci indi leer na moom mi bi mu waxee dama ne dafa mel ni daa ne woon ca ndajam ñoom nee nañu danañu woo préfet yi danañu woo chef de quartier yi danañu woo képp koo xamante ne xam nañ ni am nga baat wala war nga mën a wax ñu agir ñu wax suñ demee nag ba ñooñu mënuñ ci dara ñoom ñoo koy régler à si seen manière te nag loolu moom yàlla nañ ci yàlla musal ñaari dëkk lañ yoo xam ni dañoo jege ay pays yu diine ndax bu ñu nee Cambérène ni maam Limaamu Laay boo jógee Guédiawaye mi ngi seen wet nding laa ngi foofu nekk ci Parcelles kon zone la boo xamante ni aw ay xajul ci seen diggante jàmm rek moom moo fa moom moo fa war a am leneen waru fa am kon nag ñi ngi ciy ñaan jàmm di wax ni ñoom nañu rafetal képp koo xamante ni yaa ngi dëkk ci zone boobu daal war nga ci dox ay tànk jàmm pour ñaari gox yooyu ànd bu sain ànd bu rafet wax nag diwa tooñ ak diwa tooñ